Alhamdoulilah TV. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. La wasalaatu wasalaamu ala allazi walida xayra waladi wa xayra walidin bi xayri baladi. Mbokki julli di mbokki taalibe yi yéen mbokki téléspectateur Alhamdoulilah TV ñu ngi leen nuyu baax di leen ziara di am ak yéen di safoo saa su ne di ànd ak yéen ci seen jotaay xam-xam yi nga xamante ni ñu ngi leen koy indil incha allah tey ñu ñëwoon incha allah ci seen facette bi ak seen émission bi tudd pencum xam-xam ñëw dundal si waat gàmm gi nga xamante ni moom la ngi def fii ñu ngi fii ci Thiès kër Cheikh Ibrahima Fall janoog sunu baay Serigne Jibi Meng moom sëñ Thialiou du kenn ku ñu présenté ci yoon wi ak kër sëñ Thialiou fas yéene seq ak moom ay jotaay ak ay waxtaan yoo xamante ni day suqee ci xam-xam laal ci gàmm gi nga xamante ni moom la ñuy def di guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duñ def dara kon lu dul jox Serigne Jibi mu nuyoo ak mbokki téléspectateur. da ngaa jàpp ni li am ci ginnaaw. li am ci ginnaawam moo ko def. ay tilim la moo ko def. ku ko def. Cheikh Béthio. Cheikh Béthio bu muy jiital soxna Aïda ma ngi nekk ci kaw suuf di dund. nekk ci jàppeel jiital soxna Aïda ci kuréel bépp. Cheikh Béthio bi muy jiital sëñ Saliou Gueule Tapée ma ngi dund. li am solo mooy ñu xam ne ñoom ñoo war a bennoo kennal Cheikh Béthio xam ne Cheikh Béthio kenn képp la waaye soxna Aïda ak sëñ Saliou Gueule Tapée ñoom ñëpp Cheikh Béthio la. Cheikh Béthio nag xam ko daa yombut waaw li ma ne leen seen Cheikh Béthio géej goo xamante ni li ko dugg laab te walaayu dana su sayun dara mënu koo tilimal laayu kadirisu sayun dara mënu koo taqal te lugg ci biiram set moom Cheikh Béthio Serigne Saliou ko formé comme modèle bu mel noonu moom du lu nit di xalaat yàlla koo calculé échec xam nga Xudar ba muy ànd ak Moussa di rey nit te rey ga araamoon ca téere Moussa ye te araamul ci Xudar mi koy rey ndax am yonent la ko jàppaloo rey ko loolu nit da koy comprendre que ne mën naa am ci keneen ku yàlla sant leneen loo xam ne sa xel du ko mën a nangu te dëgg lay doon ñu xam ne Serigne Saliou mi def Cheikh Béthio daal du defantu te lu mu def dëgg la looloo mën a xam te bañ a jéem a lijjanti yàlla kenn du ko lijjanti koo ko calcul échec Serigne yàlla du luy calcul lu ñuy nangul la Serigne Saliou mi def Cheikh Béthio ngay nangul xam ne deful dara lu nit mën a xeet benn. waaye ñëpp xam na ni kilifa bu fi jógee dafa am xalifa boo xamante ni saa su ne. waaw mooy li ma la wax dama ne sëñ Saliou Gueule Tapée mooy xalifa Cheikh Béthio sëñ Mountakha ko digle moo ko wax waaye dama ne soxna Aïda bi ko Serigne Béthio def jëwriñ universel adduna sépp a ngi koy gis. waaw waaye. dégg may déglu ma wax la rek Serigne boo ma dégloo rek yow da nga may laaj man maa koy ne di dund te mënoo maa wax looloo xam ne gëwuma ko li ma gëm rek laay wax man xam nga yow da nga maa laaj kon te man maa ko doon dund maa ko doon jàngaleel ba mu toll nii mu toll maa doon tudd seen doom yi te Serigne Saliou woo ko ne borom xam-xam mënut a ñàkk sawet kon borom xam-xam ngay waxal Serigne Saliou woo ne Cheikh Béthio borom xam-xam daa mënut a ñàkk sawet teg ma ci wetam kon borom xam-xam ngay waxal kon boo ma dee laaj da nga may bàyyi sama xel ma wax la li ma xam ak li ma gëm. waaye tamit ñi ñuy seetaan dafa am lu ñu bëgg a xam. loolu li ñu bëgg a xam laa ne la. kuñ samp la wala. déggoo ma ne ba mu koy samp ma ngi fi. waxuma ni samp sëñ Sall bokkunu kii doomi sëñ bi la kii soxna sëñ bi la kii jigéen la kii góor la waaye yàlla mi sàkk góor moo sàkk jigéen moom mi sàkk guddi moo sàkk bëccëg damay bañ kay ñu gëm yàlla ci bëccëg weddi ko ci guddi loolu laa wax gëm yàlla ci bëccëg weddi ko ci guddi loolu laa wax waaw nit daal boo koy gëm da ngay gëm léppam boo ko gëmul nag nga xam ne gëmoo ko waaye Cheikh Béthio ba muy jiital soxna Aïda ma ngi fi 17 avril bi Cheikh Béthio nekk France nekk hôpital te faatu ñëw ba ñuy def seen avant ba ñuy wootee 17 avril bi ca mbooloo ma Cheikh Béthio fa woote ne jotaay boobee te boobu doomam yëpp a ngi toog ñi cëpp bokk ak borom xam-xam yi wax ci moom waaye daf leen jotaay boobu na ngeen xam ne soxna Aïda ay kilifa gi waaw kon Cheikh Béthio ko jiitaloon bi fi Cheikh Béthio jógee nag waxi dee moom bu saxee dund yaa man waxuma ne damay saxal dara wala may weddi dara waaye nag li ma xam rek laay wax li ma gëm rek laay wax yaram dégg nga ma te man du ma weddi soxna Serigne Béthio daan ko gëm di ko wormaal ngir Cheikh Béthio mu di ko teg ca kaw teg fa tey ma toog ca suuf ba sànka sëñ Béthio jóge fi may wax soxna Aïda lu ñaaw du ma ko def dama lay wax rek li ma man ak li ma mënut li ma xam ak li ma xamut sëñ Saliou Gueule Tapée mais ñu ne taawama nag kon xam nga ne rawatina ko ak doomam yee ndax yàlla dafa bëgg ñu wormaal képp ku baax tey wormaal lépp lu askanoo ci moom moo waral ngay wormaal njoowaanuk sëñ Saliou gee waaye njoowaan nga ay buuma ki bant képp la kon nanu mën a wormaale njoowaanuk sëriñ bi ba kenn ñi mu cee toog ma nga ci kër sëñ ba kenn ñi mu cee toog
noonu lañ war a wormaale njabootu Cheikh Béthio gii muy soxnaam sii ak doomam ji ak lépp lu askanoo ci Cheikh Béthio ndax yàlla li muy jàngale amul ma Samba amul ma Demba ñëpp la ko digal wormaal képp ku baax ak lépp lu askanoo ci moom ñëpp la war soxna ba sëñ Rasulullah yi soxnaam ya ummahatul mu'minin lañu képp kuy jullit rek seen ndey lañu ndey sëñ Tuubaa mi gën ñëpp day wax ca toxfatu naan bi ummi naa Xadija sama ndey Xadija bi ummi naa Aïcha sama ndey Aïcha kon soxna Cheikh Béthio yii dañ leen a war a wormaal ginnaaw Cheikh Béthio la waaye nañ leen wormaal doomam yi wormaal taalibeem yi wormaalante ñun taalibe yi te bëggante te bennoo te kennal sëriñ bi sëñ Tuubaa kenn rek la waaye ñun ñëpp dana war a bennoo gi nag li ñu koy may mooy déglu sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo yor kàddu gi yoon wi ndax bëgg a bennoo tax kilifa yëpp dagale seen i baat jox ko jël seen bopp jox ko ngir ñu leen ñu jël suñuy bopp jox suñuy kilifa muy digal suñuy kilifa di ñu digal waaye yoonu murit doonu que sëñ Muntaxa daa yëlif ñëpp kenn ku ne ña nga yilif na nga leen fonk te di leen teg kew yoon moo yilif ñëpp waxuma woo foofu dama daa bëgg a woon ne la yow sa soxna yaa ko yilif waaye sëñ Muntaxa du ñëw di la ko digalal mbaa mu la koy tereel ndax mënu sa jéggi jëkkëram di ko digal mbaa mu koy tere loolu laa bëgg a wax waxuma ne daa yilifa di kenn ndax ka yilif sa kilifa moo la yilif waaye suñuy kilifaanu yilif mu yilif suñuy kilifa kon suñuy kilifa nañ leen déggal nañ leen topp bu dee jigéen na topp borom këram Ayda day moom soxna Ayda ko am ngërëmal borom këram la ndax ku gërëm am sa ngërëmal borom kër ba mu ne yaay man maa yow àdduna sépp di ko dégg kon kooka ku ñëpp war a wormaal la ndax sëñ Tuubaa wax ci jawab Penda Jóob ne jigéen bu amee ngërëmal borom këram am na ngërëmal yàlla ku am ngërëmal yàlla nag di ko xarabit du ko wàññi dara loolu maa la ko wax sëriñ yàlla bu gërëbee bu ñëpp doon xarab du wàññi dara bu yàlla xaraboo nit bu ñëpp doon gërëm du jariñ dara kon nanu fexe ba xam ne yàlla sëñ Tuubaa def ne isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmaani ngërëmal yàlla rek leen war a sàkk ñun ñëpp kon yàlla nu yàlla may ngërëmal yàlla te xeedu ci def lu baax di nu xeet ki wax lu baax lii may wax nag mooy li ma sañ man lu baax rek laa mën a wax kuy wax leneen loo xam ne bu soxna Ayda toogoon fii doo ko wax muy jëw man du ma jëw dinaa diisoo waaye du ma jëw koo xam ne bu sëñ Sall Gol Tapé toogoon fii la may wax du ma ko wax ci télévision bi ñu koy teg Ndakaaru ñëpp di ko dégg man du ma jëw dinaa diisoo nag diisoo gi nag moo waral suñu kàddu yi ñuy wax ak yéen waaye du ma jëw man sëñ Muntaxa bu toogoon fii li may wax nii moom noonu laa koy waxee man du ma jëw sëriñ daal yaa ngi waxanteeg murit boo xam ne ma ngi liggéeyal yoon wi te liggéey bi muy liggéeyal yoon wi li yonent bi ne xulil xayra xulil aq walaw ala nafsika man foofu laa ne. Alhamdoulilah TV. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.